Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. léegi nag bi des nga xam ne mooy priorité mooy tarbiya ci rox tarbiya ci rox bi dara bu ko joxe lu dul zikr boo am ndigal zikr boo am ndigal ci salaatul fatiha zikr boo am ndigal ci jawharatul kamal ki la ko jox xam lim la jox lan mooy tarbiyatu rox boobu mooy defar rox léegi nag li mën a defar rox lu jafe la ndax zikr moo mën a defar rox mooy toog ànd ak volonté bi am ci ndigal ñu jox la ko ngay jàng pour defar solo mais gis nga li mën a détruire rox nag lu yomb la rox li ko mën a détruire lëndëmal ko ba noppi sayal fi ci lëndëm abadan mooy critiquer nitu yàlla critiquer nitu yàlla wax ci wëli lu ñaaw dafay détruire sa rox ba noppi pour nga baaxal faw nga reprendre à zéro waaw bàyyu imaamul Buseyri loolu taxoon mu jaayoon kër waaw ndax njabootam la fekk ñaar ñu toog di jëw wëli mu ne ci ngeen di jëw wëli la te li ma xam ci xay bu mooy wëli buñ koy jëwee leer dootu ko wàcc abada dama nag du ma nekk ci kër gi di julli te du ndànk du ma ko def daal di jaay kër gi waaw donc jël fi feneen koo xam ne dafa ni man rek ak fi dëkk bu ma kenn toog waaw ba yàlla may ko doom ju mel ni imaamul Buseyri waxoon naa ko ci jamono mu ni Sénégal ñun du ñu jëw wëli dañuy saaga wëli ci kër ak ci jàkk sax ci jàkk parce que dañu am njort yu ñaaw ci nit ñi waaw dañuy am njort yu ñaaw ci nit ñi te tudd wëli yu teg ci moom kàddu gu ñaaw ak wëli bu mënta doon nag la wëli yu moom nitu yàlla boo ko tuddee jël kàddu gu ñaaw teg ci moom na la leer ni sa rox xanaa nga recommencé à zéro waaye pour waaxay bi moom détruire nañ ko ba noppi la ca nekk yëpp lëndëm leer nekk bi nga recommencé nag ah mooy mu baal la boo ko gisul nga defal taxadir ñaan ko mu jéggal ndax wëli yu moom bu ko motee jarul ngay dem ba ci moom naan ko baal bu ko motee jarul nga koy woo téléphone naan ko baal fa nga toog boo ko defalee hadir ni ko baal ma te dama bëgg am réponse ci baal boo tëddee guddi gis ko mu wax la lay xew su ko mënul c'est parce que moom wilaaya moo tagu c'est parce que wilaaya moo tagu loolu dafay am ci mag ñi benn mag dafa ni dama nekk ndaw nee na fekk benn mbokk di waxtaan ci conférence bi mu ni nitu yàlla waaye ma wax ko fa wax bi ñaaw rek waaw daal di ni day wax lu ko neex rek daal di dem sa kër waaw mu ni waaye keroog li ma xamal ni nitu yàlla dama àgg rek tëdd ba ma tëddee dafa fekk ba ci lal fekk maa ngi jàppanteeg nelaw yëkkati ma poñe ma nii ni ma di dama wax ba ngay dem ci conférence bu jëkk parce que bu mu ñaar la nee na keroog xam naa jóg ci biir bu ngi ca laa jóge jënd kasetam yëpp benn jamono yi jaay kaset ni moom rek saa yu dégg ana mbokk yi yow du kii nga doon critique ma ni kii dootuma ko critique kii sama néeg la waxee tontu ma te la ma ko waxoon foog naa ni kenn dégg pour wax la ni kon ñoom dañuy bàyyi xel yu mel noonu kon nag lii réalité bi dëgg mooy fexe def tarbiyatu rox ba defar sa rox tànn naa tey Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar